salaamaaleykum Sénégal marhaban bikum j'espère que yéen a ngi si jàmm man maa ngi sant bu baax alhamdulilah moom docteur Ben de nouveau sur le bien-être de Ramadan ñu siy ànd ak ba tey docteur Ben. waaw Ibn Mohamed macha allah asalaamaaleykum Sénégal kontaan rek macha allah di nekk ak yow si plateau Ibn Mohamed GR macha allah. gars yi bala ñoo tàmbale di leen wax di leen ñaan sax ngir. teddaayu weer bi ngeen aimé vidéo dina doon dañuy encouragé lool aimé leen ko lu bëree bëri bu fekkee yéen a ñuy doog a seetaan wala ngeen ñu daal seetaan te aboneel parce que fii maag docteur Ben ay duo yu yéeme te macha allah daal moo fi xew. waaw loolu moom dina doon lu am solo lool ñi aimé vidéo dina doon lay jox cawarte loolu pousse ngir nga jëm si kanam tamit kon gars yi dee leen ko aimé vidéo yi dee leen ko partagé na si ñëpp jot incha allah rabbi dina ko encouragé lool macha allah te dina ma tamit. arrangé may man di teew fii nii di ànd ak moom si duo yi incha allah. docteur ñu war a waxtaan si nelaw ak njariñam ndax dañoo gis ni si weeru koor bi nii ñu nekk dina am ay fee yu bëri yu ñu mën a gêner à ce que ñu nelaw yi nga xam ne suñu yaram moom la ñuy laaj si durée bi ñu war a nelaw lan nga gisee mbir moomu docteur wala bokk lan nga ci mën a xamal. waaw Ibn Mohamed li nga xam ne mooy nelaw comme ni nga ko waxee rek lu am solo la. ci dund gi waaye tamit si jamono weeru koor bi da ngay gis waaw perturbation yi si am waaye nelaw bi li nga xam ne mooy durée maanaam ci li ñu war a nelaw ni mu toll mi ngi tàmbali si 6h30 ba 8h de temps ci durée bi nga xam ne moom lañ war a nelaw bu fekkee nag li nga xam ne mooy durée optimale bi fi ñu ko natt mi ngi nekk si 7h de temps waaye docteur danoo gis ni si weeru koor bi nga xam ni li nga xam ne mooy heure nelaw yi day nekk en épreuve maanaam en route d'épreuve day jafe ngir ñu contrôler li nga xam ne mooy suñu heure de nelaw docteur ndax loolu noonu amul ay troublement wala boog ay jafe-jafe yu mën a indi si suñu wér-gu-yaram. waaw ci jamonoy weeru koor bi li nga xam ne mooy décalage horaire bi ba noppi heure bi tamit day mel ni luy ralenti maanaam day yeex ba tax na ay activités yu bëri yu ñuy def dina empêcher à ce que ñu tëdd nelaw dallu te boo seetloo sax décalage bi day waral ñu changer suñu habitude yu bëri. ba nga xam ne activité yi ñu waroon a def si suba géeg yi ñu waroon a def si guddi gi dañ koy jaawale maanaam dañ koy inversé mooy waral guddi gi wala boog heure yi nga xam ne daan nañ ko tëdd ngir dalloo ko ñu nekk di ko def ay activités yeneen activités yoo xamante ni dina lu empêché ba nga xam ne durée bi ñu waroon a nelaw duñ ko nelaw ci jamono weeru tedd wi. waaw docteur si foofu noonu nga xam ni heure bi day décalage horaire maanaam day wuute heure bi day changé ak heure yi nga xam ne mooy heure lekk lu ci mel ni heure ndog yi. heure yi ñu war a dem seeti ji famille bi wala boog heure yi nga xam ne si la ni julli ak fee yu bëri yoo xamante ni dinañ koy def si weeru koor ba nga xam ni bu ñuy nelaw yi mën na doon nelaw yu gàtt wala boog du egg si niveau bi nga xam ni nelaw yi loolu la laaj léegi docteur foofu noonu yan jafe-jafe la mën a indi maanaam yan jafe-jafe yan conséquence moo nekk si fee boobu noonu. lu ci mel ne nag dagg-dagg nelaw yi day. waral ñi nga xam ne ñooy woorkat yi di am ay risques yu bëri yoo xamante ni mën na leen a jot bi si njëkk mooy l'irritabilité maanaam da ngay gis gars yi du nekk en bonne humeur muy waral ñuy def ay comportement yoo xamante ni yu négatif la maanaam duñ kontaan wala jëflante yi ñuy jëflante ak ni doon loo xamante lu rafet la ndax bu fekkee nelaw yu doyul sa cerveau day nekk en troublement te bu boobaa day tax yenn comportement yu négatif yi ñu koy nemmeeku ci nit ñi. ñaareel bi muy la baisse de la vigilance maanaam seen gis-gis bi du leer waaw foofu noonu docteur gis nañ ko ci wàllum si ñi nga xam ne ñoo sëfoor yi da ngay gis ni du nelaw bi mat bay tax ñuy nelaw yenn saa yi si volant yi bay yenn tooxi doona yi di si xew. exactement loolu nag mooy waral accident yi ñuy nemmeeku si yoon yi ndax sëfoor yi di nelaw bu ñuy dawal ak yu mel ni ñoom. day waral tamit li nga xam ne mooy sa yaram stock de nelaw bi mu soxla stock de sommeil bi mu soxla du fa nekk ba nga xam ni day indi ay jafe-jafe ci énergie bi nga xam ne lii di cellule musculaire yi ak nerveuse yi yittewoo nañ ko ngir mën a nekk en bonne forme. ak jafe-jafe yooyu yëpp nga xam ni ñàkk nelaw dina ko indi si nit ki si wér-gu-yaramam ndax doo ñu fàttaliwaat tuuti rek li nga xam ni mooy nelaw yan importance la am si jëmmi nit ki ak si wér-gu-yaramu nit ki. ndax jàpp naa ne boo leen ko fàttali leen li nga xam ne mooy valeur nelaw dinañ ko gën a fonk ba nga xam ne dinañ ko jox ak jëm am ba nga xam ne yenn jafe-jafe ñi du leen fekk si seen wér-gu-yaram. waaw professeur Ibn Mohamed nelaw doon na loo xamante ni day garantir li nga xam ne mooy wér-gu-yaram durée mi ngi tàmbalee si 6h jàpp 8h ci ki nga xam ne mooy adulte donte sax amul durée optimale boo xamante ni mën nañ kaa fixé ni fa la yem juste.
waaye bu fekkee yées na li nga xam ne mooy 5 heures de temps rek mën na indi maanaam jafe-jafe yi ma la jot a wax ni yëpp ci nit ki. te nelaw yu doy professeur vraiment lu ko nit ki jëndee jar na ko ndax dina la permettre nga mën a performer maanaam nekk en bonne forme boobu mbir yi nga war a def yëpp nga def ko permettre la si sa cerveau nga nekk en toute tranquillité mën a tamit am benn concentration bi ba def activité yu bëri yoo bëggoon a def wala boog yoo war a def si journée bi. bu noppee foofu docteur xanaa nga jox ñu tamit ay conseils yoo xamante ni dinañu aider à ce que buñ ko mettre à place ñu mën a nelaw ci ni mu waree ba conserver li nga xam ne mooy suñu wér-gu-yaram si jamonoy weeru tedd wi di weeru koor. conseils yi nga xam ni mën naa laa kaa jox ñu jëlee ko ci domaine de santé mooy ñuy tëdd di nelaw si heure yoo xamante ni yuy varié la ay heures yu doy yoo xamante ni moom la ñuy jël ngir nelaw ko bokk na ci tamit éviter li nga xam ne mooy écran lu jiitu 1 heure ba 2 heures laataa ngay tëdd maanaam tey jii bu fekkee 22 heures nga war a tëdd 1 heure jiitu 22 heures war nga bañ utiliser li nga xam ne mooy écran ndax loolu noonu mën na waral jeex a nelaw ndax écran bi day def ay effet ci sa cerveau te xam nga ni bu nee nelaw cerveau moo tax. dina ci bokk tamit ngay def ay activités yu calme lu ci mel ni nga def lecture wala nga diglu ay son lu ci mel ni nga diglu alxuraan ndax dina doon loo xamante ni tranquille lay doon wala tamit ngay waxtaan ak say proches jamono ji ngay waaj a tëddee ndax dina la permettre nga mën a soulager wu nga xam ni di nga mën a teel a nelaw. te tamit di moytu li nga xam ne mooy ay produits stimulants yu ci mel ni café wala ataaya booy waaj a tëdd ndax dafay waral ngay yeex a nelaw tamit ndax dafay mel ne dafa doon loo xamante ni boo bëggut a nelaw nga koy utiliser bu fekkee da ngaa am ay activités yoo war a def si guddi gi kon bu fekkee da ngay bëgg a tëdd bëgg a teel a nelaw bul ko jël si heure boobu noonu. ba tey tamit ngir mën a am rapport ak weeru koor bi dina doon lu am solo lool bi nga xamee ni yaa ngi doog a yeewu nga daal di tamit lekk loo xamante ni lu woyof lay doon. dina tamit doon lu am importance professeur ñuy naan ndox bu ñuy doog di yeewu ndax am na tamit foofu noonu ay bienfaits yu bëri yu fa nekk xëy na mën naa incha allah rek bu disponible ñu développé ko waaye booy doog yeewu nga daal di lekk lu woyof daal di tamit naan ndox. éviter li nga xam ne tamit mooy bruit maanaam yeewu tamit nekk ci yenn bruit yi loolu noonu mën na def perturbation ci li nga xam ne mooy ca bopp sa cerveau ndax dafay doon tamit loo xamante ni day perturbé ba nga xam ne pour nga nelaw waaw day doon ay problème fi may jeexalee tamit mooy ñuy éviter li nga xam ne mooy biddanti maanaam les veillées prolongées nelaw continuer rek loolu noonu après da lay perturbé da ngay tamit am li nga xam ne mooy fatigue maanaam da ngay sonn da ngay tayal daal laa bëgg a wax maanaam da ngay tayal ñu éviter ko jàpp naa ne daal professeur conseil yi incha allah rabbi buñ ko suivre maanaam mettre ko en place dina leen permettre ba na mën a nekk ak wér-gu-yaram si wàllum cerveau ci weeru koor bi incha allah rabbi docteur di amaat mbégte di nekkaat ak yow ci plateau bi comme d'habitude rek macha allah kàddu yi am na solo. waaye dëpp fan yii nag dafa am lu ma xaw a sonal lool muy yooyu daal naa garabu yoo ëpp naa fëgg naa lu nekk dugg naa sa waaye teewul matt na maa matt ba ma sonn te man li ma si gën a jaaxal mooy garabu yoo bi nga daa taal donte du leen rey sax waaye mu dàq leen léegi boo ko taalee teewul dañuy ñëw ba sa nopp yi di way noo gis mbir moomu docteur man sonn naa de. waaw professeur ndeysaan wax nga dëgg fi mu toll nii moom yooyu sonal lan nit ñi trop dina doon waaw lu am solo nag comme que garab bi mënut leen a rey garabu yoo bi mën nañ kaa sax bu ñu tuddee garab yoo fi mu toll nii nga utiliser xëy na am na ñuy wax sax ay vite fait wala ay moustiquaire imprégné dina doon lu am solo tamit ngir nga mën kaa éviter. waaw dinaa wut moustiquaire wala vite fait incha allah bu si jàppandi rek man moom isaan yi moom dama am jël sonaloon ma lool sax. donte fi mu toll nii dafa doon loon woyofal lool waaye mën na indi ay feebar yu bëree bëri wala boog ay feebar yu grave yu ci mel ni paludisme te doon na loo xamante ni danger la daal te gars yi dañ koy négliger na ñu ko éviter ko daal mooy di gën. bu ñu paree si loolu sama gars yi maa leen jox dig daje si épisode 5 incha allah rabbi le bien-être du Ramadan ñu si ànd ak ba tey docteur Ben Ahmed Abdoul Aziz di leen jaajëfal bu leen wax bu leen fàttee aimer vidéo di leen doon lu ñuy encourager loolu vraiment et ça serait très joli de votre part. Et comme d'habitude, c'était Ibn Mohamed et Dr Ben. À la prochaine, Inch'Allah. waaw professeur comme ni ma la koy waxee man tamit rek maa la gën a kontaan di nekk ak yow fii nii di jaajëfal internet bi lay seetaan di leen jox dig daje incha allah rabbi si épisode 5 bi di leen ñaanal weeru kooru jàmm yàlla nañu yàlla nangul te defal ñu kàttan gun ko yeggalee te mu jéggal ñu suñuy bàkkaar defal ñu ay yiw ñun ñëpp ñu fekk ko ay déwén di leen jaajëfal di leen jox dig daje à la prochaine incha allah rabbi